la arrêté dafa jot Macky Sall arrêté moom ak ñii mu àndal foo Macky Sall wax ñu kañ lay arrêté mënuñu nekk jamono bu nekk ñoom ñu nekk fi di muucu dereeti sénégalais yi dañ leen liggéeyloo woon te ñoom ñoo taxawoon laaj ne mën nañ ñu jox leen ñu woon adduna bi yëpp ne ñoom kat dañoo incapable mënuñu ba adduna bi yëpp xam ko mais yemuñu si dañuy muucu dereeti sénégalais yi li ñu amoon ko si néew ñu koy jël sénégalais yi ne pat kenn waxul bu yàggutoo njaay lañ fi wax 94 milliards Mamour Diallo ba léegi tontuwuñu dara lu leer dossier bi ñu jël ko classé ko waxatuñu sax lu ci jëm dégg nañ ko sorte bi mujjee génn ne naay Ousmane Sonko lay waxal naan ay maase wu jiwu maag wax yu terre yu ñàkk fayda yoo xam ne suñu yoon nekku ci ñun li suñu yoon nekk mooy 94 milliards yi na ñëw mu leeral ko goxi ko gis nañ ko bu yàggul mu yor oto boo xam ne li muy jar ci million bari na yemuñu foofu ñu ñëwaat ci Prodac mbaye ñaa ay milliards mu tëdd ci ñu gis soxna muy baatare xaalis di ko teg ci ay tànkam sénégalais yi ne pat yàggut dara ñu dégg rakkam moom mu jël ñu koy tudd ci 1000 milliards waral suñu 400000 ba tey sénégalais yi ne pat waaye mbokk yi chaque jour bu bees lañ mënul nangu te lii ba kañ la ñuy laaj ñun ban moo mujj inondation yi ministre bi nee na 15 milliards la si def Kër Massar kese lañu wax centaine de milliards moo dem ci inondation ci gouvernement Macky Sall ci ay inondation depuis 2012 ba léegi gisuñu dara donc dañ taxaw ñu wax sénégalais yi fan lañ dugal seen xaalisu sénégalais yi ñu yor fan lañ ko dugal sénégalais yi dañu ci am soxla sénégalais yi dañu bëgg a xam ñun li ñuy dund mérité wuñ ko donc Macky Sall dafa war a arrêter donc ñun waratuñ seetaan ci arrogance bi muy doxee ak ñun fulla ji muy jaay te amu ko te kat ñoom sax xam nañu ne mënuñu moom il est incapable te xam na ne mënul man bi ma déggee ñu wax ne dafa woote réunion urgence ci palais bi ngir faire face à cette situation dama xam carrément ne ka ay milliards nar naa reesate parce que ñoom xam nañ ne mënuñoo genre yu mel ni lekkukaayu xaalis lay nekk rek te solution du am te fii lañ ko waxee solution du ci am il faut ñu jële fi Macky Sall man damay tiit bu ma gisee ñu ne dinañ jël ay mesures dinañ génne tel milliards nangam parce que xam nañu ni ñuy doxee ak ñun depuis 2012 ba léegi loo defarutoon dootoo ko defar li ko desee ci ñun mooy mu delloo ñu suñu réew loolu kese lañ soxla ci moom jamono ji mënul tële na ma am lu mu bëgg a wax sax duma ko mën a xam donc li ñuy dund ñun Sénégal mérité wuñ lii nañu ubbi suñu bët yi xool nañu bàyyi bu élection jotee ñuy dawloo suñu yaay te ñoom it ñu koy nangu nañu bàyyi
jeunesse bi ñu leen di jël di leen teg ci ay oto comme des animaux di leen yóbbu di leen indi jox ay sandwich di leen jox ay 5000 10 000 ñuy feesal oto yi. élection yëpp nag nañu dem bindu ji ndax mbirum bindu mi lu ci ñu bari bàyyiwul xel que ni délai bu gàtt moo ci des 17 jours moo ci des ku amul woon carte demal nga uti ji demal nga bindu ji jële fi Macky Sall ak ñi mu àndal parce que bis bu ñu fi continuer di nekk seenu nekk fi mooy ñun ñoo leen fi teg donc ñoo leen fi mën a jëlee lenn kese lañu sant jeunesse bi mooy nañu dem jëli seen ay armes daas fanaanal du leneen lépp lu ci des on va le compléter loolu kese lañ leen sant donc nañu bàyyi xel ki ñu sekkal kan la nañu bàyyi xel ñi ñu sekkal ñan la mënuñu amuñu xam-xam xam nañ ne mënuñu ñoom ci seen bopp ay pexe rek lañ fi nekkee te ay pexe lañ fas yéene defaat ngir toog fi bëgguñu dara ci réew mi amuñu dara ci patriotisme te loolu du lu ñuy wax nii rek ñoom ñoo ñu ko won ñuy gis faaw ñun nag ñu bàyyi ci xel te li may wax ñu bari di wax ne politiciens yi ñoom ñëpp a yam ñëpp mënuñoo yam ñëpp mënuñoo mel ni Macky Sall loolu dafay leer ñëpp mënuñoo mel ni Macky Sall ak ñi mu àndal foo ñu ubbi suñu yi ñuy gëmloo ñu bakoo yi ñuy gëmloo ñu jël ko tege ko nele xool suñu avenir fan la nekk xool suñu avenir ci loxoy kan lañu koy teg dañuy wax suñu avenir mais suñu avenir moo ci gën a tuuti sax suñuy doom suñuy sët parce que pour nga tabax génération boo xam ne am nañ état d'esprit bi nga xam ne jamono bii la jeunesse sénégalaise am nañ ko dina jël temps boo xam ne tey da nga naan sax est-ce que jarati na ko mën nañu wax ne 100 ans yoo xam ne da nga koy galérer pour am état d'esprit bi mën a nekk ci yow ci ñu bari ci sénégalais yi mais dafa am ñoo xam ne ba léegi dañoo des ci nelaw gi te looloo war a jeex ñëpp dañoo war a yeewu bu ñu nangooti benn politicien di ñëw di leen solal t-shirt bu ñu nangooti benn politicien di ñëw di leen joxe 5000 waxuñu nag ne bu ko kenn jël ku leen jox ngeen jël parce que seen xaalis la ku leen jox ngeen jël mais ngeen xam ki ngeen di woteel bu leen tayle seen avenir bu leen tayle seen avenir u njaboot bu ñu fexee ba kii fi nekk continuer di fi nekk mooy lépp luñ defaroon yàqu na mooy Sénégal du mës a baax lu ñu bëgg a wax suñu xol day fees xam naa ne bari na loo xam ne noté woon nañ ko bëgg si ñëw ci yorin gu bon ñoom sax booy wax ci ñoom soxlawul sax ngay noté soxlawul ngay bind dara parce que li ñuy def mi ngi ne jar nit yi di koy gis te lépp loo wax nit yi la ko daxa wax lépp loo wax nit yi la koy gën a gis donc dañuy sensibiliser rek mais li ñuy wax yépp yéen ñu ko gën a xam Macky Sall il est incapable ñi mu àndal ñoom ñëpp mënuñu tële nañ duñ ko nangu parce que luubal nañ ba jàpp nañ ne buñ fi jógee tey dinañ dund situation boo xam ne dootuñu ko mës a dund parce que jàpp nañ ne ñoom ñëpp ci kaso lañ jëm moo tax lu ñu mën pour conserver pouvoir bi dinañ ko def mais bu ñu leen ci bàyyi parce que ñun mérité wuñ lii te mënuñu cee continuer duñ ko nangu.